yóbbante bi ñu dab nag moo yóbbante monsieur le maire ministre Abdou Karim Sall ñu ànd kook nag suñuy waajur ñoom ñoo jiite délégation bi di suñu imam Mansour Thiaw mi moom moo jiite délégation bi bokk ci kuréel gi nga xamante ni ministre bi yàlla dogalee mu jël mairie bi dafa am lu mu def li mu def nag mooy lan dafa am kuréel gu mu sampoon laataa mu nekk maire wala mu nekk ministre kuréel googu la sampoon ñu koy doxal ci wàllu diine bi yàlla dogalee na mu jël mairie bi dafa féddali kuréel googu woote ne kuréel gi nañ ko yaatal mu wax ni képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu diine ci dëkk bi nañ la ci boole mu jël imaam yi jël sëriñu daara yi jël ci waa daayira yi boole leen ci kuréel googu ñu ngi koy saytul wàllu diine ji ci kuréel googu nag lañu yóbbante dabe ndax suñu waajur yaa Seyda Binta Janoor lañ dénk kuréel gi ñu bokk ci ak moom mu woo suñu yaay di madame le maire di conseillère di Adja Mbaye Fall moom ci cant gi la bokk waaye moom it dañ koy yónnewaat maire daf ko yónni pour mu teewal ko fi moom nag lañu àndal ci kuréel googu ànd ak imam Mansour Thiaw ànd ak Mouhamadou Moulay Ñaami donte ci daayira bokk waaye moom it dafa bokkat ci yóbbante bi ànd kook suñu mbokk Mouhamad Yaro Ba mu ngi ci jotaay bi ak Ibou Diaw mi ngeen xam ak ñi ñu ko àndal ñëpp nag maire nag kàddu la yóbbante ci dëkk bi yóbbante ko ci Adama Faye ak waa daayira bi ndax nee na bu ñu nee maire rek mooy ndey ji réew nee na yéen li ngeen waroon def ngeen ko ndax bi ngeen jàppee bis bi da ngeen bind lettre ñëw ba ci moom jox ko wala ne ko ñu ngi bëgg a def nangam ci dëkk bi mu rafetlu ko lool nag te moom ku ko xam ne donte ci wàllu politique la yëngu waaye diine ñor ko lool ndax ci daara la jaar ci daara la màggee nekk imam laata mu nekk maire nekk ministre mu am fu mu teg diine ji nag ndax bu sañoon moom mooy teewal boppam fii waaye nag matale na ndax ku yónni imam matale nga ndax yàlla amul lu gën a kawe imam ci kaw suuf kon nag matale na bi mu jëlee kuréel gi samp ko mu ne nañ ko doxal ci wàllu diine waaye mbokk yi ñu ñaanal ko ci yàlla bu baax ci ndigalu sëriñ bi ndaxte ñun ku ñu xam ne duñu ay politiciens lu ñu ànd bu ñu ànd ak nit mooy ànduk nawle ak ànduk diine ndax ku ñu xam ne ñun ci diine lañ mës di dox mu yóbbante bi dab ñu ci wàllu diine moo tax ñu ànd ak moom ci wàllu ngor dafa am nag lu kilifa gi wax nee na jërëjëf baat bu gàtt la waaye ku jëfu dara doo ko dégg mu def lu am solo sëriñ bi mooy dafa jël comité bi ne doxale ma ci wàllu diine waaye mu jël millions yi nga xamante ni moom la comité bi amee ci wàllu liggéey mu teg ko ci loxo comité bi ne lépp luy daayira lépp luy daara lépp luy jumaa wala jàkk bu ci benn sooxe fu ngeen yëg ni war ngeen fay def na ngeen ko def ci korité bi mu jël imam yu bari dajale leen ku ci nekk la mu la dimbalee mu dimbalee la waaye yemu ci barki démb mu jël 75 tonnes ciment mën nañ ko yóbbu ci jàkka yi nga xamante ni ñu ngi ci en chantier bépp jàkka boo xam accès guñu fa sax dañ fa agsi kon mbokk mi ku def loolu nag jar na jaajëfal parce que nag dañoo wax ni àll matta nawe matt ñu ne ankay àll mat naa nawe matt ndax àll ëpp na ko te amul matt mooy nit bu defee la mu war a def dañ ko ciy jaajëfal donte am na ñoo xam ne xam ne li ñu war a def te defuñu ko kon noonu nag kuréel googu loolu la ñu ñëwee fii ci turam ñu ñaanal ko ci yàlla bu baax sëriñ bu ñëwee ñu ngi sàkk mu ñaanal ko bu baax a baax mu defaat tamit lu am solo jëlaat lii teg ko ci loxo daayira bi ne enveloppe bi dañ ko joxel daayira bi daanu nag dajul suuf waaye góor du ne suuruma danaan mosuma ku ne xam nañ lii taxul kenn di cant ndax lay defar cant gi xam nañ ni du lii ndax borom cant gi dina cant defal boppam cantam ndax bu ñu nee cant rek ci yàlla lay dellu ci sëriñ bi kon sëriñ bi moom mat na bopp mën na boppam waaye nag lii xorom la ci cin rek mu bokk ak ñun ci bis bi nee nañ ko teg ci loxo daayira bi ci imaam ci Adama Faye su ko defee loolu la waxoon bu ñu ñëwee nañ ko yóbbante kàddu gi gën na gudd loolu gën na yaatu loolu waaye nag comme ni ko mbokk mi waxee ñu tënku ko fi ñu daanalee suñu kàddu mooy jëwriñ daf ko wax léegi bi yàlla dogalee ñu am xalaatu comme ñun ay julit lañu ndax innamal mu'minuuna ixwatun waaye fa aslihu bayna axwaykum
tarixa yi dëgg la waaye tarixa yi lislaam mooy maanaam